la Jooli yéena ko sama gaa ñi wax ji benn la jooli yéena ko Sénégal d'accord ne jigéen ñi ñoo yor réew mi mbokk internet yi li ngeen di gis nii ci sàkku yi ñu riime ko ba mu jekk lépp suukar la waa groupe Kaay Baax nekk fii ci Diamaguène ñoo dajale seenub ñaq ba mu nekk ay millions yu takku ñu fab lépp daal di ko jënd suukar te dara taxu koo jóg lu dul weeru koor bi nga xamante ne dëgmal na di weeru sell ñu fas yéene ko tas seen biir njaboot gi daal di ko jëfandikoo mu nekk loo xamante ni lu ñu war a roy la fépp ci biir réew mi ndax ni ko Fatou Gueye waxee dëgg-dëgg waa Kaay Baax daal ñoom ñoo ko yor. bismillahi mina seytaan rajim ñu sant yàlla bu baax a baax julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax lii kenn mënu ko dañ la jàppale moo tax nga man lii ndax lii nekk ay téeméer ba mu toll nii ñu sant yàlla bu baax a baax may ñaanal ñëpp nag di ñaanal nag Kaay Baax ndax lépp ñooma wax dëgg yàlla mbooloo mu toll nii ku ko dajal ci ay téeméer rek sant yàlla rek moom nga war a def ndax nag métti na daal métti na waaye nag neex na ndax booy liggéey yàlla doo sonn ñuy sant nag ñi nga xamante ñoo ma jàppale muy mel na nga Ami Diouf ak Assou Niang jàmbaar lañu wax dëgg yàlla kenn mën leen a fay di ñaan yàlla teewe nañ ko yàlla nañ ko teewe déwénaat ci rafekken suukar si neex na ndax fi sàbbilaay bi am ci biir nga xam dañ koy dimbalee néew ju doole yi nga xamante ne ni seen loxo jot seen ginnaaw loolu dañ koy tale ci biir natt bi dañu fas yéene jox incha allah rabbi ñu sant yàlla bu baax nag di sant xale yi ndax ñi samay sët lañu ñi samay doom lañu kenn mën leen a fay may sant tamit nag monsieur Sarr mi nga xamante ne ni dama yàq ay nelawam di yàq reeram di yàq ndékkeem ba tey ci mujj fajar laa ko yee mu dema banque yóbbul ma xaas bu toll nii wax dëgg yàlla Sarr mënuma laa fay yàlla na la yàlla fay yaakaar naa li may wax sax doom yi ma jur sax mënuñu maa defal li may defal fu nga ma féetee sori na ci man yàlla na la yàlla fay ci barkante yàlla Muhammad maa ngi lay ñaanal yàlla yokk say garaat sa rajo bi télé bi yàlla nañ dund ba mu télé nga ubbi ko fii ci Sénégal ñëpp fekk ko nag ci barke Seex Xalifa ñu ngi lay ñaan bu baax di la jéggalu nag ci tere naaje ndékki di la jéggalu ci añu naaj yi di la jéggalu ci nga war a nelaw te doo nelaw te da nga xëy dem école ñëw may sant ñëpp nag di sant Omar Ndiaye Gaye mi di sant sama waa kër yi di sant Xadi jàmbaar daf may jàppale maa ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp di ñaan yàlla fekk nañ ko ren yàlla nañ ko fekki déwén koor gi ñuy fas yéene jublu ba tax ñuy def lu yàlla nañ ci àgg ci jàmm ak salaam woor ko ci jàmm woori ko ci jàmm lépp luñ ci jàmm yàlla na ko yàlla nangu ci barkante yàlla Muhammad maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaam di gërëm Kaay Baax gépp nag wasalaam. ñun xale yi la si woo ñoo si jiite ñoo koy jiite ginnaaw xale yi tamit man la yàlla dogal ma jiitu xale yëpp topp sama ginnaaw mais sax di nekk nit koo xamante ni maire bu neex a liggéeyal parce que li nga fi gis ni ñu fàccee suukar kenn xamuñu tool presque jege na 50 tonnes ndax suukar si moom chaque at day gën a yokk mais bu ñëwee bala moo ñëw dina ma woo maag Mouhamed Fall doomam Mouhamed topp sama ginnaaw ak xaritam yëpp waxtaan ak ñun ñu xool liggéey bi naka lañ koy organiser ndax chaque année ñoo ngi si gën a am expérience suba si daana gontu ñëw daanañ fi nekk ba presque ba 21h 22h ñu doog a pare gis nga suba si bu ñëw 10h la avant 13h fekk nañu wàccee suba si yëpp te incha allah am nañ yaakaar balaa 17h suba si yëpp dina dem si kàttan yàlla loolu daal lañuy seq ak mel sa muy ay trango yu am suñu diggante ñun ak moom xale koñ bi ak magu koñ bi rawatina waa mbootaay Kaay Baax parce que dañuy faral di wax benn lam du yëngu te it mel sa jiite mbooloo boo xam ne bu ñuy wax Kaay Baax mais ñëpp tamit wax dëgg yàlla déggal ko mais buñ ko déggalee nag moom moo baax mais ñi nga xam ne tamit moo leen jiite ñu baax nañ mu ànd seeg ay mag yoo xamante ni il faut ñu tudd leen si ku mel ne maire Mbose Cissé maire Ndongo ñoom maire Mala Gadiaga ñoom maire Anta Souka ñoom maire Ami Diouf ak ñoom maire Ngone Diack ak ñi nga xamante ni ñëpp tamit si lañ bokk di maire yi mais dañuy sepp maire yooyu rek xanaa rek ren suba si monsieur Sarr dañ si xaw a beewaat tuuti mooy daaw dañ fi nekkoon ànd ak suñu yaay di Maguette Wade ren mu ñëw moom fekkewu ko mais nag yàlla mooy dogalee noonu ñu koy doolee sant yàlla bu baax a baax di ko doolee ñaanal fu mu tëdd yàlla na ko fooy malaaka yërmande fekk si barke yonte bi liggéey bi nag mosu nekkoon liggéey nekkoon si bu jàmbaare parce que man xam naa si dara man mi dool mais ni sax daa nekk si dénk ay millions si kaw si ko si buñ demee ba waajal bi ñëw rek mu ñëw jël si ko daal te ñun ñi nga xam ne ay doom sax duñ ko yëg
loolu tam ñu sant yàlla rek di ko ñaanal bu baax a baax a baax waa 24 médias mënuñu leen fay yàlla fay leen gis nañ tam lu xew si koñ bi particulièrement kër Meysa nga taxaw si guddi ak bëccëg ñu lay ñaanal yàlla sax xam ngeen ne nag wax dëgg yàlla ñu moom 8 mars ndax lii kenn gis ko fenn ci benn koñ ñu ngi sant bu baax suñu bopp mais Sarr ñu ngi lay sant di la defal la yàlla ba nga jël du ma la ñaanal affectation yokkute laa lay yàlla am na ko Sarr yàlla ko def Sarr dara day yéen xam nga ne lii dara fay téeméer dërëm ñu ko dajale di ko dajale ba am ci ay 43 tonnes 15 sacs loolu dara fay suñu maire bi kenn du moom yal nañu bàyyi yàlla bàyyi ci dara jëy yàlla am na ko mën na ko yal nañu ko yàlla def ci def sama ko sëñ Baba Fatigewul Diouf li nga wax yëpp dëgg la maa ngi nuyu mbooloo ñëpp di nuyu groupe Kaay Baax di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla seen ànd bi yàlla na continuer yàlla na sax yàlla na fi jàmm law ndax ñëpp ñoo bëgg groupe bii nii ay sëy sosu nañ ci ay terrasse tabax nañ ko ci ay kër jënd nañ ci ay kër jënd ci ay oto ngénte ci ay doom jënd ci ay meuble tukki ci def ci lu nekk saa yi ñu at bu nekk rek muy gën a neex yal na yàlla saxal ko yal na yàlla sutural leen yàlla dàqal leen seytaane dàqal ko mboolem jullit at bu nekk bi seetale bi suukar at bu nekk muy gën a baax yal na yàlla saxal lool jërë ngeen jëf waaye ku raj jëmale sa kanam daal mu dël Fatou wayal ma waxoon sax naa dootuma ci mën a dellu ndax dama waxoon daan bare na daal sant yàlla ñu si yeneen ci sant suñu ñaari waajur ak suñu borom kër yi fi dajale ba tax ñu am lii ñu jiitu ji yàlla leen yàlla xare àjjana yàlla oyofal suuf si seen kaw kenn ku ne njaboot gi nga fi bàyyi yàlla si yàlla teg lay joor dellu di sant di santaat rek di sant suñu njiit ndax lépp mooma ndax Adja lépp mooma ndax na bunu dara jàppale nañ ci biir jàppale nañ si biti kon nag lii ñuy wax ci suukar si du ci moom du ci ñun ci moom la bu fekkoon ni ba nu nattee ba pare mu yëkkati legatam fat ci biir néegam duñ ci xam dara waaye wóor na yàlla ak yeneen fa jëm si Baba si nëbbuñu dara yal na yàlla yàggal ànd bi yàlla bu ñu seytaane rek yàlla bu ñu kenn jiitu yàlla jàppale mboolum diine koor gi ñuy jublu yàlla nañ ko commencé bisimilah rahmaan mu eggale ko alhamdulilah rabbil alamin yàlla gis kenn manqué fépp suukar bu si waaye am yàlla na barkeel yàlla nañ ko suukar bisimilah rahmaan rahim mu rees ak alhamdulilah rabbil alamin ndax kontaan nañu nag sant nañu sant bu baax nag sant yàlla ak yonent bu baax di dellu di sant sëñ Babacar Si bu baax a baax dem bu koy jël yàlla na yàlla taal si barkeel sant Adja bu baax màgget la sama mag la am ko doole di sant rek yow nag Sarr mën mu laa fay yàlla la yàlla fay ndax bu nu mënee dara it li ci des yëpp nag ñoom li nu mënul te nga din ci jàppale yàlla na ci yàlla bàyyi sa micc nga yore si sa njaboot yore si mboolam ji leen nga toog ba dégg ci retraite yokk ci ba yëg ko ci par màggu yàlla ak baax leen jërëjëf Sarr yi jërëjëf maa ngi sant ñëpp di gërëm waaw ñun de dañuy ñaan ci yàlla rek yàlla na yàlla defal cat defal ko mbooloo ñu biir di ko ñaanal Adja Issa ko yàlla may wér ak wérle ak fan bu ànd ak wërsëg nit ndaxte nag di ko ñaanal njabootam ndax lii coow
ndax ay téeméer nga di ko dajale ba jëlee ci ay tonnes suukar yu jeex ko xaaj wax dëgg yàlla ni coow nañ ko boo waroon bu mu daje doo gis kenn ko fii rek la amee ci kaay baax yal na yàlla may fan nag bu ànd ak wér kenn ku ci nekk nag loo ci am ne lay si wërsëg ak sa njaboot yal na ko lool ci barke yi sama borom man yàlla ñu ko defal léegi nag saa jërëjëf saa yal na la yàlla yàggal si borom saret bi ñëwagul nag te maa jógoo fi waaw dama xool ko ba xam ko ñaanal yàlla nag Adja Seck yàlla sàmm ko sàmm ko ak maire yi kan am Diouf maire nango ak ñu yor kay nag mënu jaxase waaye sellal nan ko rafetal nan ko lépp aw na yoon suñu seddoo suukar ñun ñëpp ñu am suukar am xaalis ànd ak jàmm ànd ak salaam at mu jot dinañ joxe suukar pour neex joxe si man sama suukar damay joxe ba bari su ma àgg naa ma xanaa suñu suukar ngay liggéeyee te lépp yàlla ak kii la ndax téeméer boobu may nag xeeb naa ko waaye barkeel na ndaxte maa ngi si yóbbu ba bari jox samay nijaay di jox ñëpp kontaan te lépp nag yàlla ak Adja Issa Seck ak mbooloo mi mu ànd nag maa ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla mosal si jot ñu fàtt may nu wér gi yaram ñu yàgg koo séddale ah yow mi taxal yàlla na yàlla defal jàmm ndax yàgg na noog yow maa yow seen siis la woon ba léegi macha allah jàmm rek ak salaam ak yitte bu baax yàlla na la yàlla sàmm daan na jërëjëf suko si boy wër mu ci daj ci ci karam ma ñu corona bi ak mu gaara camion bi sama bëgg kër ñu wàccee suko ñu ñëpp loolu dara sama yaram yi daw ma bëgg kontaan boobu nag moo tax moo waral képp ku dégg suko si bopp képp ku ay sa parce que la jël lenn ñu daal ñu ngi koy ñaanal daal ñu ngi ci kanamam tey ak ëllëg suba ngoon yàlla na yéex ñu nekkal moom ba faaw rek mooy suñu lépp kontaan nañ asalaamaaleykum waa Kaay Baax yéen ñëpp mag ak ndaw maa ngi leen di nuyu di santaat yàlla bu baax di wala alhamdulilahi rabbil alamin di sant Adja di ko ñaanal yàlla li mu mën te di ko def xolam leer ci nañ moo ko waa basangam yal na ko ci yàlla sutura yal na ko yàlla dund xéewal bu bare yal na ko yàlla wéral yal na yàlla dund fan ak képp ku ci xaj nag ak ñun ñëpp waa Kaay Baax bàyyi ma kenn di la wax na sëñ bi ñun bu ñu defee sax xam na ni àddina ndax lii como mu ko gaare ko wàcc lii suñ ko teg benn ak ñaari at mu ne mu gën a neex kër yi oto yi ku ne loo ci bëgg a def def ñi takk nañ ci jabar ñi sëy nañ ci ñi ngénte nañ ci ñi am nañ ciy lal lu ne nag rawatina nag suñu taaw bu jigéen boobu muy xadi ndax xadi dañu naan xer ba dina sax xadi yaa daw sa kaw yaay dara ndax fii kenn du fi dugg ak rangoon di génn di jox ree rek doo ëndaalee rangoon ree ngay génne waa man tëgg bu rafet maay wax ak yéen dama ne
fekke daaw fekke ren rek jar naa sant yàlla te sunu oto bii nag ñëpp xàmmee nañu ko ci 30 mètres bii rek lañ koy gisee kenn du ko gis beneen quartier nag wala beneen koñ ñeent fukki ton ak juróom-ñaar jàmbaar ji dong nga ko sañ a taxawal fii def ko moo tax ñu koy ñaanal wér ak gudd fan yàlla may ko wér bàyyi ko sunu kanam mu yàgg noo jiite nag moo sunu membre basangee yëpp taa Ami Diouf yaa Maguette Ndong ku lim da ngay juum waaye képp ku bokk ci kaay baax rek bokk nga ci li may wax ndax lii nag oto bii yambar du ko taxawal ak yooyu du ko taxawal te ku ñàkk jom du ko taxawal mënoon nañuy dajale ay téeméer ak ay juróom fukk ak ñaar fukk mu indil ñu xaaju oto ñuy def ñetti nit ñu ne benn saako waaye defu ko moo tax ma ne ko bëreet na matu xel ab soo dawee ñu ne daw nga soo dawul ñu ne daw nga bëreet na matu xel bëreet waaye na matu xel soo dawee ñu ne daw nga soo dawul ñu ne daw nga bëreet na matu xel yaay amet laay wax ne bëreet na matu xel soo dawee ñu ne daw nga soo dawul ñu ne daw nga bëreet na matu xel bëreet na matu xel soo dawee ñu ne daw nga soo dawul ñu ne daw nga bëreet na matu xel seen dañ leen ñaanal gudd fan at wér yaa sa membre yëpp amiin ku la xaar yàlla xaar gis nga lii kanam la jëm ndax ni ngay jàppale doomu aadama rek njaboot gi rek la la yàlla di fay amiin yaa rabbi sama ñëwa sama toog sama lépp fii la sama dërëm sama Dakar fii laa koy indi man fii laa xam ba nga nappa sama temps mi ci 24 ans ba na gën téeméer ga dañ leen ñaanal gudd fan yaa membre yëpp yaa Ami Diouf maa Maguette Ndong yàlla naa ñëpp yàlla def jàmm moo tax ma ne waa koñ bi kaay leen xool waa koñ bi kaay leen seetaan kaay ba sama ay bu jigéen ñu dañoo soxal yaa koñ bi kaay leen ñëwal seetaan kaay ba sama ay waa koñ bi waa koñ bi kaay leen ñëwal seetaan sama xarit bu ñaawul be do sondel ba ñu lay af ba nga fay yow yàlla moo la taal doo fay asu yaay suñu lumière mer bu mel ni yombul do sondel ba ñu lay af ba nga fay yow yàlla moo la taal doo fay asu yaay suñu lumière mer bu mel ni yombul do sondel ba ñu lay af ba nga fay wol ma yaay Xadi Faal lay way asu yaay suñu lumière mer bu mel ni yombul do sondel ba ñu lay af ba nga fay yaay Xadi Faal lay way asu yaay suñu lumière soxna dana daf may ñatt téeméer ci Adja Isa dama ko jox wala nga génnal ma ko ci télé
Adja ak mère Maguette Lo ak Abdou Diouf sama séeréer dëgg ci yàlla lii ndax ku fi sol mbubu mu rek fii la ku fi am dara fii la am nañu ay goro am nañu lépp lañu am lépp manqué lu ñu dara oor yaa ngi fi lépp ngi fi dara lañu manqué wu ñun daal dañuy tiitaroo Adja mi rek yal na ko fi yàlla bàyyi ba ci kanam ak njabootam bi yal na toog bay raam ci biir njaboot ñu ngi koy sant bu baax man jëy si Fleur la def ci sama xol bi saa yu ma naanee di ko roose ngir bëgg mu naanee aji sa seen man de bëgg naa la fii doo fi ñaaw Fleur la def ci sama xol bi saa yu ma naanee di ko roose ngir bëgg mu naanee aji sa seen meleen aji sa seen ay baax yàgg daal ba lay dara baax yàgg ba mel ni guddi way naa la fii doo fi ñaaw aji sama jeer la fii doo fi ñaaw aji yaay Xadi Faal fii doo fi ñaaw aji yaay Amet Faal fii doo fi ñaaw aji la def ca sama xol ba saa yu ma naanee di ko roose ngir bëgg mu naan aji sama waaji fii doo fi ñaaw aji dañuy noonu